ما شاء الله تبارك وتعالى أحسنت وأكملت بارك الله فيك وزادك الله علما نافعا ببركة الشيخ الخديم jërëjëf sëñ Moustahine Ndiaye ci tomb bu am solo boobu nga xam ne moom nga ñu andiloon muy wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba mu nekk tomb boo xam ne yaakaar naa képp koo xam ne teewlu nga ko képp koo xam ne teewlu nga ko dolli ku ne ci ndax ñëwal nañu ci lan mooy jaay ak lan mooy riba ak salam ak ijaara maanaam daal xeeti buyon yépp ak yi nga xam ne ñoo nuroog jaay yépp indil nañu ko tojal ñu ko leeral ñu ko ci anam gëm gën a leer ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax di ñaan suñ borom yokk xam-xam bi di wax ne li nga xam ne daal moo taxoon ñu jox la ko am nañ ci lu kawe suñ jot kon bu ko defee dañuy jox suñ Isxaaqa Silla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di jox ñëpp seen wàccuwaay di rafetlu bu baax a baax yi nga xam ne moom fi jaar ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor ba tax na kon nag thème bi nga xam ne suñu xarit suñu lépp muy Serigne Moustahine Ndiaye di boroom xam-xam ak sëriñ bi nga xam ne moom la àndal mu tànn thème boo xam ne thème bi maanaa dañ ko cuqati ci biir maanaa islaam xëy na buñ ne islaam nag mbokk yépp seen xel dafay dem ci diine waaye nag jëmmi diine bala ñu ko mën a dégg dëggantaan dañ koy taqatle mooy lu jëm ci wàllum sa diggante ak yàlla mooy tudde maanaa ibaadaat nga xam ne nit ki buy jaamu yàlla loola day dox ci diggante moom ak suñ borom subhanahu wa taala nga xam ne la muy def maanaa jëflante la boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko séq mu am beneen jëflante boo xam ne maanaam moom ak ñim nekkal maanaam bu ñu waxee ñim nekkal mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla boole ci barab loolu nag lañ tudde maanaam muamalaat mooy jëflante diine nag am gisin boo xam ne mu am doxin boo xam ne moom la proposé bëgg mbokk yi maanaa ñu doxee noona ci biir diine moo tax sëñ Moustahine ubbi na ay bunt yu am solo maanaa tuddee ko mooy thème bi nga xam ne moo doon traité mooy fiqul muamalaat muy jëflante boo xam ne dañ koo indi ci biir diine ngir lan ngir jàmm ngir lan ngir maanaam sécurité ci biir ak ci biti moo tax boo seetloo ci point bi nga xam ne ci la déparé muy wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama ar-riba xëy na boo xoolee baat bi boo xoolee jëmbi aaya bi kon xanaa kon cosaanu islaam xanaa kon maanaa njaay dafa maanaa ni nga ko daan maanaa doxin booba xanaa dafa nekkul doxin boo xam ne dafa nite wala dafa nekk doxin boo xam ne maanaa doxinu comme ca système njëkk ya la nga xam système u njaam nit da nga koy liggéey law force te yow doo ko fay moo tax boo gisee yàlla ne wa ahallallahu bay'a est-ce que tey maanaam cosaanu njaay daganoon na ca démb wala déet wala nañ ko doon defee dëppwut ak maanaam añ tuddee al kaynuna insaniya maanaam dëppwut ak nite ba tax islam ñëw daal di relancer waat dafa beneen critique wax ne kon léegi da leen jaayee nii ak dana jëndee nii
kon boo xoolee si Moussa ci biir leeral na façon njaay ni ak façon doxi ni nga xam ne moom lañ war a doxee maanaam jëflante bi nga xam ne moom lañ war a jëflante donc boo xoolee jëflante benn aaya daf ko tënk bu simple boo xam ne daanaka mën nañ ko globaliser ci mboolem jëflante yi ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne laa yastawi sayyi'a wala xasana maanaam lu baax ak lu bon de yemuñu waaye bu la nit defee lu bon nee na fayee ko lu baax maanaam idfa billati hiya ahsan boo xoolee ahsan boobu rek maanaam dafa am solo ci biir jëflante ci biir jaay ak jënd ndax boo xoolee nit ki digganteem ak boroomam foofa dafa nekk dafa sew boo xam ne doomu aadama moom buy jëflante ak boroomam ci julli wala muy wérd wala muy jàng xasida wala lu mën doon ci jëflante yi loolu dafa nekk diggante ak boroom waaye diggante ak nit ñi nag kooku ay bëgg-bëgg yu dajee la moo tax islam ñëw pour daa koy organiser ndax boo xoolee ca démb système yi amoon ca démb avant yii di ñëw bu njëkk ni système bi amoon mooy système mu maanaa comme man sa morom duma waxin la comme masalan tey da ngay ñëw ab dëkk fekk ña fa nekk jàpp leen jël leen di liggéeyloo force te yow doo leen fay islam bi mu ñëwee nag dafa relancer waat loola indi façon doxalin bu bees boo xam ne moom la indi donte boo xoolee jamono ji am na yeneen doxin am na doxin boo xam ne fii ñëpp miin nañ ko mooy tuddee maanaa système bi nga xam ne mooy capitalisme wala communisme nga xam ne day système boo xam ne tey nit ki sa yitte mooy nooy fexee ba am bénéfice nooy fexee ba mën a gañe loolu tey gis na ne tey système boobu tey jamono ji mi ngi màgget am na yenn système yoo xam ne ñu ngi koy signalé mu ne système yu bees yoo xam ne xëy na fii ak ay at yu néew mën naa installé wu waaye système la boo xam ne daal gis ne kat dañoo bëgg ñëpp tolloo waaye boobaa kon problème bi am mooy ki def effort day tolloo ki nga xam ne maanaam deful effort kon il faut que ñu delluwaat ci islam jàngaleem islam ndax daa mel ne suñ borom dañoo jox islam ñun nag ñu jaawale islam ak politique tey boo xoolee tey islam dafa loru ka baat ka doxin boo xoolee tey politique dafa loru ka baat ka doxin kon il faut que ñu delluwaat ci islam defaat maanaam jàngat yooyu jàngat islam boo xam ne nag dañuy fexee tàqatle nag islam ak histoire maanaam islam ak taarixu islam xoolaat islamul asil comme masalan tey boo jàngatee Cheikh Ahmadou Bamba ci li ñu tuddee maanaam mu allafaat madrase yi mooy nga xam ne téere bi nga xam ne moom la bind ci jawharun nafis ci nahju ak demee noonu tey boo xoolee foofu maanaam li njëkk def mooy dafa tropicaliser dafa tàqatle diggante islam ak taarixu islam kon boo xoolee kon biñ jàngatee bu baax ñu gis ne kon boole système boo xam ne maanaam proposé nañ ko mais neen tey système islam moo gën a leer parce que moom départ am mooy jàmm départ am mooy assalaam te boo xoolee maanaam baat boobu tey baat salaam boobu tey àdduna bi yëpp moom la ñu wër àdduna yëpp maanaam moom lañ jeex te ci biir salaam si nga mën a am na tudde maanaam al amnu ad daaxili ak al amnu donc al xaariji xam naa si mustahil thème la boo xam ne thème bi ubbi na ko ubbin bu xaw a yaatu xam naa ne maanaam non seulement waaw comme maanaam comme boo xoolee thème bi nga xam ne moom la ubbi ci côté jëflante dafa nekk thème boo xam ne thème bu yaatu lool la tey pàcc boo jël rek mën nga koo développé ndax bi ñu seetloo tey maanaa ci doxinu àdduna dañoo gis ne maanaa doomu aadama yàlla da ko xaaj ñetti xaaj muy xelam ñaare mooy comportement maanaa liñ tuddee suluk ak liñ tuddee maanaa mujtama mu société te buñ ne société mooy doomu aadama yi maanaa dajee kooku da nga tuddee maanaa société islam moom asafla da nga tuddee maanaa comme al mujtama al insani mooy foo xam ne nit ñi dañ faa dajee fi bàyyi may dajee ñu tuddee ko al mujtama al xayawaani waaye nag ci biir mujtama insani boobu nag dafa am tabaadul dafa am jëflante boo xam ne moo war a am suñ biir ndax ñetti mooy def effet mooy doomu aadama xelam day def effet comportement am jëflanteem day def effet waaye tamit doxinam nag day def effet moo tax kon ñu bëgg maanaam xale bi ci diine ñu jàngal ko ba xelam ñor jàng bi ni kiy jàng muy xam-xam boobu maa def ko ngir keneen da ko def ngir boppam da ko def ngir yee yi nga xam ne moo nekk ci biiram
maanaam bu jàngee sharia wala maanaam bu jàngee comme shariyaat yi lépp rek lépp lu shariyaat mu jàng ko, mu jàng aqliyaat yi jàng tamit yeneen yi nga xam ne moo aju ci yooyu maanaam ilmiyaat yi yëpp boo ko xoolee day duggaat ci biir doomu aadama. ndax day mel ni borom subhaanahu wa taala li mu wax ne min anfusikum afalaa tubsiruun, mu ne bala ngaa yéemu ci dara na nga yéemu ci sa bopp ba noppi. waaye léegi nit ki naka lay yéemoo boppam te jàngul. moo tax ñi bëgg nag nit ki ñu orienté ko ci xel, jàngal ko diine mu xam luy diine, xam usulu diini, xam ku yàlla. ndax doomu aadama day mel ni bi ñëwee ci kaw suuf rek problème njëkk am mooy problème mu xam. léegi doomu aadama boobu nag léegi lu mu war a xam, mu mel ni kon war na xam boroomam dëggantaan. xam boroomam nag dafa nekk ay escalier, ndax day mel ni buñ tuddee baatu yàlla kenn ku ne am na noo koy déggee ci sa tolluwaay. buñ waxee nag li yàlla digle ak li yàlla tere kenn ku ne am na noo koy déggee ci sa tolluwaay. ndax boo xoolee sëñ Moussa jungi na point bu am solo, mooy li yàlla araamal ak li nga xam ne yàlla da koo daganal. ndax li yàlla araamal est-ce que araamu yàlla boobu dafay nekk continuité ba yomal xiyaam, wala keneen mën naa ñëw daa cee soppax di ko. ndax ginnaaw suñ borom subhaanahu wa taala dafa askanale boppam xakim mooy koo xam dafa xarañe. xakim mooy koo xam ne dafa tiim lépp. xakim mooy koo xam ne dafa xam sew-sew yi, xam yi nga xam dafa nekk ci ruq-ruqaan yi. léegi boo xool ne moom mi nga xam ne moo indi baatu xaraamam boobu dafay nekk dafay continuer ba yomal xiyaam. comme par exemple tey yàlla wax na ne maanaa azani wa zaniya, maanaa comme bi atte bi mu indi ci diggante njaalokat bu góor ak njaalokat bu jigéen, atte nga xam ne moo tegu ci ñoom. mais jëmmi njaalo boobu boo xoolee jëmmi njaalo tey gis na ne kat def ko lu xaraam la. xaraam boobu day continuer même bu ko góor a góor defee, même bu ko jigéen defee, même bu ko góor a jigéen defee, xaraam boobu day continuer. waaye tam li yàlla di wax ne dafa dagan, li yàlla wax ne dafa rafet, maanaam comme rafetaayam boobu ak dagan boobu day continuer ba yomal xiyaam. kon foofu li bëgg wax mooy doomu aadama bi comme ginnaaw ñëw na ci kaw suuf, problème njëkk am mooy problème mu xam. moo tax ñu war ko jàngal diine, boo xam ne dañ koy ràññetle, maanaam mu xàmmee lii mooy diine waaye lii mooy maanaam histoire diine, ad-diin wa siyaasa, maanaam diine ak politique. ndax boo xoolee tey ci islam problème yi ñu dund yëpp tey bu ñu tàqalee ñaari baat yooyu rek solution mën naa feeñ. ndax mel na ne booleem ñoo xam ne bind nañ ci biir islam bu ñu fexee ba tàqalee politique bi, tàqalee diine ji, kon day mel ni kon yëf yi dana gën a leer. moo tax boo seetloo kooku nga xam ne léegi yittem mooy xam, ñëw na ci àdduna war a jëflanteeg li mu war a jëflanteel. léegi nag xam bi mu xam yàlla, bénéfice ba mu cay am mooy xam ne yàlla kon ndekete moom mooy xaalixu kulli shay. maanaam yàlla mooy ki nga xam ne tey moom lépp lu existé ci kaw suuf moom maanaam loxoom ak ci biir. ñaareel mooy mën a jëflanteeg li nga tuddee comportement mooy suluk. mu mel ni diine kon tamit day ñëw di bàyyi xel mbir moomu, moom la sëñ Moussa dañu waxtaane sànq, mooy muamalaat jëflante yi. ndax jëflante ñu ngi ko xamee ci lan, maanaam jëflante kan lay sosu. tey su may jëflante ak yow dafa am lu ñu tuddee maanaam taasir wa taassur. maanaam su ma waxee di nga xam ne man wax naa, su ma jëfee di nga xam ne jëf naa. léegi xam bi nga xam ne jëf naa, loolu relation boobu la ñu tuddee maanaam jëflante, mooy muamalaat. nga xam ne tey tabaadul mooy am, maanaam échangement mooy am sama diggante ak yow. léegi échangement bi nga xam ne mooy am sama diggante ak yow nag, foofu la ñuy xàmmee li ñu tuddee maanaam muamalaat. léegi nag ci biir jëflante boobu nag doomu aadama ci biiram dafa am ay jumtukaay yu baree bare yoo xam ne ci biiram maanaam dafa am lu muy bëggee. masalan tey nit ki bu xiifee xam ne daa war a dem wuti lekk pour faj xiifam. nit ki su maree daa war a dem pour naan pour faj maram, ndax daa feex la boo xam ne dafa bàyyee ko ci biir génn
kon demee ne kon jëflante kon ci biir lay bàyyi ko génn xam nit ki su jëflante ak yàlla gisu ko waaye moom jàpp ne lépp lu muy def yàlla mu ngi ko nangu masante koor gi ñu koor nii woor gi ñu woor nii ñëpp jàpp ne yàlla mi ngi nangu suñu koor waaye gisuñu ko waaye nag diggante ñun ak doomu aadama yi suñu jëflante suñu biir maanaam su ma jëfee di nga xam ne man jëf naa jëf bi nag yow ni nga koy gisee ak man ni mu koy gisee mën naa bañ a wuutee moo tax islam kon boo xoolee ci côté jëflante li ko ëpp solo mooy jàmm ji nga xam ne ak sécurité bi nga xam ne après moo war a juddu ci suñu diggante moo ne kon moo amala kon maanaam gis ne bokk na ci maanaam mbir yi nga xam ne mu ëpp doole jëm moo amal boobu nag jur na ay xam-xam yu baree bari xam-xamu jëflante amuñ tuddee maanaam fànnu tawaasul maanaam jëflante dañuy jàngal spécial naka lañ jëflanteeg doomu aadama bi naka lañ jëflanteeg bàyyima bi ndax boo xoolee am na benn xadis boo xam ne day wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama maanaam jëflante la lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf jëflante bi nga xam ne mu jëflante bi gën mu jëflante boo xam ne dafay tegu maanaam ci nit ku nite maanaam nit ku nite maanaam ni muy jëflanteeg bàyyima yi ni muy jëflanteeg doomu aadama yi kon boo seetloo kon muamala boobu nga xam ne sëñ bi indi na ko dañ ko teg maanaam ci ay xawaaniin shar'iyya yu leer yoo xam ne dañoo bëgg daal xëy na bu doomu aadama yi orienté woo ci nii boobaakat solution war na mën a am ndax boo amul benn population boo xam ne ci àdduna maanaam doxinam duñ ko orienté ndax doxin buñ ko orienté wul boobaa société am problème ndax doomu aadama ci biiram na muy yëgee bukkut ak maanaa yeneen keneen ki ni muy yëgee masalan tey man ni muy yëgee mën naa ma wuteeg si Moussa ni muy yëgee ab baat ni nga koy jàngatee maag si Moussa mën naa wuutee ndax doomu aadama wax joo wax acte boo def maanaam day def effet ci biir léegi nag ci loolu nag pour mu am solution faaw ñu teg maanaam ab doxalin faaw ñu teg maanaam système boo xam ne ñun ci la ñuy doxee moo tax kon bu ñu xoolee bonn système boo xam ne jaar na fi jàll ñu tànn maanaam système diine gisee kon diine kon moom yitteem mooy jàmm yitteem mooy salaam boobu nag boo xoolee moom maanaam moom sax mooy gaayam ndax boo xoolee diine bi mu ñëwee dafa def muarraf alif wal laam mooy assalaam waaye boo xoolee yawmal qiyaam dafa dind baatu alif wal laam mi def salaam nga xam ne kon day mel ni kon maanaam li yàlla wax ne allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika ulul albab mooy ñi nga xam ne dañuy dégg wax ju baax léegi gaaw topp ko nee na ñoo ñi nga xam ne moo ñu réussir kon nag barakallahu fiina wa fiikum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëñ Isxaaqa Sylla ci kàddu yu am solo yu leer yooyu taaliix bu am solo bi yoo xam ne lépp loo xam ne Moustahine Ndiaye indi woon na ko gën nga koo leeralaat di ñaan suñ borom gën leen a barkeel gën a yokk seen xam-xam ak mboolem ku nekk ci jataay bi kon bu ko defee dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ki nga xam ne moo doon def thème bi ak ki nga xam ne moo ko doon taaliixal mu nekk thème boo xam ne daal indi nañ ci lu kawe suñ jot leeral nañ ñu lan mooy jaay lan mooy riba ndax jaahili yi bi alxuraan wàccee ne innamal bay'u mislu riba ñaa comme que bay'u daal moom riba ñoom ñaar ñooyam kon daal riba mel na dagan suñ borom ne déedéet waaye nag wa ahallallahu al bay'a ndax li tax ñu ne al bay'u mislu riba mooy jaay dafa xaw a nuroog riba ndax man mi nga xam ne damaa yor sama marchandise di la ko jaay man maa ko jëndee 5000 nga ñëw ma jaay la ko 10 000 kon 5000 boobu ma ci yokkaat moo tax ñu ne al bay'u mislu riba teewut dagan na waaye suñ borom moo daganal bee araamal bii kon loolu day delluwaat ci li nga xam ne maam day wax ne diine ji mabniyun ala naql maam daal dañ koo tabax ci naql mooy toxal jële ci toxal yi nag bi ci gën a dëgër mooy buñ jële ci alquran jële ci sunna lijma qiyaas ba ci juróomi maanaam yëpp jàll
kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di rafetlu kàddu yi bu baax a baax di ñaan suñu borom may ñu yàgg koo teewee ay at yu bëree bëri barke Cheikhul Khadim kon bu ko defee dañuy jàll ci ñetteelu xaaj bi muy laaj yu am solo yoo xam ne ñëw na fi bu ko defee ñu fas yéene ci ànd ak Sëriñ Moustahine Ndiaye. laaj bu njëkk bi kii day laaj ne ndax jaay lu araam lu mel ne mees wala xeeti diwukaay yi nga xam ne dañuy xeesal ndax jaay ko lekk seen njëg gi dagan na wala dëgganut maanaam daal jaay ab diwukaay boo xam ne day xeesal wala nga jaay am mees ba noppi lekk njëg. waa kay jërëjëf Serigne Djily ci question bu am solo boobu xam naa maa ngi jéggal nag man moom du ma faqih du ma mujtahid waaye laaj boobu li ci borom xam-xam yi leeral te defe naa ne leeral na ci waxtaan yi maanaam nit ki li muy jaay day nekk loo xam ne lu dagan la nekk lu laab luñ mën a jëfandikoo waaye loo xamante ni dafa xaraam wala yooyu loolu kenn sañu koo jaay ndax ab jullit moo ko sañ ko moom waaw kon yu mel noonu kenn sañu koo jaay loolu nag mi ngi dellu ci buñ gëstoo ndax it maanaam da ci am ci masala yi nag yoo xam ne borom xam yi dëppoo wuñ ci kon bu fekkee ne ña ca dëppoo te it ñu ëpp ci borom xam yi dañoo araamal yu mel noonu waaw bu ñu sukkandikoo ci ñu wax ne dafa xaraam kon dañuy wax ne loolu kenn sañu koo jaay ka ko jaay sëñ te lekk njëgg foofu nag mu amaat beneen détail bu ci nekk mooy alal dafa am ñaari xeeti alal yu am dafa am lu ñuy wax almaalul xaraamu li zaatihi ak almaalul xaraamu li kasbihi alal yoo xam ne maanaam jëmmi alal ji ni nga ko wutee dafa baaxut ak loo xam ne jëmmi alal ji bopp mu baaxut ñaari bokkuñ la jëmmi alal ji ni nga ko wutee moo baaxut ak loo xam ne jëmmi alal ji moo baaxut borom xam-xam yi nag loolu nag kuy dund tasawuf léeg-léeg da ngay xaw a sori fiq tuuti dem dundi tasawuf ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee woon na fa man ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi yu lënt yeeg maanaam yëf-yëfaan yi wuute yi dugg na fi génn na fi yooyu képp koo xamante ni sori nga ko rek maanaam musal nga sa diine musal nga sa jar almaalu xaraam li zaati yi almaalu xaraam li kasbi nag borom xam-xam yi dañ ko si dafa am ñu ko séddale noonu wax ne alal ji nga xam ne yoon yi nga jaar ba am ko moo xaraam lu mel ne mooy comme ni mu ko laajee nii nga xam ne da nga doon yënguti ci jaay lu xaraam wala yu demee noonu am na ñoo xam ne alal ji yow ci sa jëm bopp la xaraam waaye xaraamul te keneen kam jëm am na ñu def détail boobu waaye nag nga bàyyi xel li ma la wax léegi mooy ak sàmm ak sori lu lënt ak alal ju xaraam day daf lay dugal ci nga sori lépp lu mel noonu koo xamante ni ci alalam ci loolu la ko jëlee sax bu la ko joxee nga xool leneen noo ko def te bañ koo jëfandikoo kon daal alal ji nga xam ne yoon wa nga jaar ba wut ko moo xaraam da nga koo jaaree ci carte wala da nga ko jaaree ci jaay lu xaraam wala yu demee noonu alal ja xaraam na ci yow moom loolu moom daanaka gisuma ko ci wute moom yow mi ko wute noonu xaraam na ci yow waaye nag ndax xaraam na ci keneen foofu maxallu maanaam am na ñoo xam ne nañ keneen ka muy dem ci moom boo ko mayee wala nga jëflanteeg moom nee nañ dagan na ndax ñi wax loolu it ñi ngi tegtaloo ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Madinatu Munawwara mi ngi jëflanteeg yahud yooyu est-ce que duñ lekk riba wa aklihim riba wa qad nuhu anhu yàlla ko lekk gu ñu lekk riba te ñoom tere woon nañ leen ko kon ñoom ay lekkati riba lañ te yonent sax ba mu fi jógee am na lu mu tayle woon am mbubum ko am moo xam ña ngi ko bàyyi woon ci ab yahud kon mi ngi doon jëflante ñoom ci wàllum xaalis te ñoom dañuy lekk riba kon ñooñ dañ ne almaalul xaraam moom yow mi nga xam ne yaa ko wut maanaam bu fekkee ne yoon boo nga jaaree ba wut ko moo xaraam kooku yow xaraam na ci yow nga di ko lekk foofu ma am loo xam ne ci biir waxtaan yi dama ko leeral ma dabaatal ko alladina yakuluna riba la yàlla wax ñi nga xam dañuy lekk riba dafa am ñoo xam dañ fi dugal ak lënt bëgg cee profité naan riba daal garaawul li garaaw rek mooy nga lekk ko yàlla maanaam borom xam-xam yi jàngat nañ lool nee nañ yàlla bi mu ne alladina yakuluna riba li tax mu wax ne alladina yakuluna riba mooy kii wut xaalis la gën a am solo ci lam ci def mooy mu lekk dugal ko ci biiram moo tax yàlla ne alladina yakuluna riba waaye lekk riba moom kooku yëpp a jëm riba moom yónni san daa wax ne laana allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayni wa qalahum sawa kii lekk riba ka koy lekk ak maanaam kii lekk riba ak ka koy jox mu lekk ko ak ka koy seere ñaar ña koy seere ak koy bind ñoom ñëpp yàlla rëbb na leen te buñ deewee sawar lañ macha allah jërëjëf ci tontu yu am solo la yooyu bu ko defee ñu jàll ci beneen laaj bi kii day laaj ne ndax jaay bitik ñuy séddoo par 3 daga nawal
maanaam benn yow benn kiy jaay benn bitig bi. waaw njaayum bitig moom li ma waxoon léegi noonu la ko lislaam organisé defe naa wax naa njuumte li ci nekk ci niñ koy jëfee leer naa it maanaam solution yi ci lislaam teg li nga sañ mooy jël sab xaalis jox nit mu dem liggéeyi ngeen di séddoo ci pourcentage kooku mën naa nekk wala yow nga régler sa bitig nga duy sa bitig ba mu fees ak marchandise nga ñëw ne diw sàngam kaay toog fii di ma jaayal weer wu dee ma fay la nàngam lii rek nga sañ. jërëjëf kii day laaj ba tey ne ginnaaw ba mu la nuyoo ziar la jigéen ñi weccoo ceeb nga xam ne dañuy joxe ceeb bu yomb teg ca xaalis ñu jox leen ceeb bu seer ndax loolu dagan na wala déet. maanaam ñoom loolu yi ñuy def dafa am borom xam ne li ñuy tuddee xiyal ci fiqhul islam muy ay pexe dafa am xeeti pexe yoo xam ne nag charia daf koo tere kon ñii solution bi ñu mën a am rek mooy nen dong la mooy yow da ngay ñëw di weccee ceeb te yow da ngaa yor loo koy deel jëndal ceeb bi boo ko jëndee ba noppi moom mu jaarale mais façon bi moom loolu duñ ko nangu. macha allah jërëjëf kii day laaj ba tey mu ne ginnaaw ba mu la nuyoo ziar la mu ne ndax jox nit sa xaalis mu ciy liggéey ngeen séddoo bénéfice ba dagan na wala déet. kay maanaam jox nit sa xaalis mu ciy liggéey ngeen séddoo bénéfice ba waaw dagan na de waaye ci ay charte moom laa doon leeral léegi ci buntu xiraat ndax nee naa xiraat lu yaatu la borom xam-xam yi am ñu ngi tuddee xiraat am ñu ngi tuddee mudaaraba am ñu ngi tuddee murabaxa ñetti xeet tur yëpp am na ko boo gisee téere fiqi rek mooy joxe sa alal jox ko nit koo xam ne mën naa liggéey mu dem liggéey ngeen di séddoo ci pourcentage maanaam 50% yi ngay jël boo amee bénéfice ma jël 50% yi waaye nag na nga ko jox alal bu ko jox ay marchandise de na nga ko jox alal borom xam ne loolu wax na nga ko jox alal ja it bu mu nekk ay borog yooyu na nga ko jox alal liquide ne ko am 2 millions yaa ngi nii demal liggéey mu dem liggéey nag bu ci amee bénéfice ngeen séddoo bu amul bénéfice bu perte jotee dal ci seen kaw yéen ñaar ñëpp ngeen ànd perte. jërëjëf kii day laaj mu ne ndax rango dagan na wala déet mu ne mooy ab client ñëw di jënd te li muy jënd amoo ko nga ne ko xaaral ma ñëw dem jënd ko ci kaneen ñëw téye sa bénéfice jaayaat ko. loolu de maanaam daa contrante ak xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ciy wax ne laa tabi' maa laysa indak lu nekkul fi yow bu ko jaay nit ki ñëw na di jaay amoo ko nee ko place bi am na ko dem mu dem jëndi waaye yow amoo ko dem bëgg dem jënd jiwaat ko di ko jaay loolu amoo waaw nit ñëw na fay la xaalis nga jënd déedéet bokkut ak salam gi ñu doon wax léegi salam gi ñu doon waxee moom kooku beneen mbir la boo xam ne am na ñoo xam ne sax ci borom xam yi dañ ci amuk lënt nag ndax comme que xadis bi dañ ne laa tabi' maa laysa indak loo amut bu ko jaay am na ñoo xam ne nañ kon salam ci biir la dugg waaye nag lii bokk ak salam lii ni ko Sénégal di defee nii moom mooy nit ki day ñëw di jënd nga dem ne ko waa indi mu jox la xaalis nga daal dem jëndiwaat ko déedéet loolu ndax yow boobu yow amoo xaalis maanaam loolu li tax sariya di ko tere du am solo la mooy yow da ngay toog fi nga toog yoroo dara di dund ci kaw xaalis nit ñi kooku sariya dañu la yow dama wuti capital dem liggéey am maanaam ngay jël xaalis nit ñi di ci dund kooku mënut a nekk kon moo tax loolu maanaam charia du ko nangu bokkute nag salam gi ñu doon waxtaane wax naa la ni muy demee mooy da ngay ñëw waa ji lii amu ko xëy na sax mën naa am daa jafe jamono bii nga ne ko man de nangam laa bëgg mu ne nangam de mën naa am bokkute salam bokkute nii ñu ko defee ci Sénégal dañoo tàqali ko ànd ak ne wax naa ne borom xam-xam yi am na ñu ci amul lënt wax ne ci biir laa tabi' maa laysa indak la salam di dugg waaye daal li ci gën a dëgër mooy géem nañ ko tàqale waaye xalaa kulli xaal li ci mën di am salam moom charia maye na ko waaye lii moom maanaam charia mayew. jërëjëf sëñ Moustahine Ndiaye kii mu ne day laaj ndax tayle xeetu jaay la wala tayle. tayle day maanaam ci biir opération njaay bi day dugg léeg-léeg njaay sax mën na koo waral mën na amee sax ci bor mën na am ci leneen ak leneen ndax jëmmi fiqhul muamalat waxtaan wi moo mayewu may dugg ci détails yi dafa am ay maanaam ñetti buntu moom fiqhul muamalat dafa am lu ñuy wax uqudul muawadat mooy li nga xamante ni mooy li ngay jaay li nga xam da ngay joxe ñu jox la kooku moom lañ doon waxtaanee moom laa doon tënk am lu ñuy wax uqudul musharakat mooy yi nga xamante ni da ngeen di bokk di liggéey société am lu ñuy wax uqudut tawsiqat mooy yi nga xamante ni nag maanaam li tax lislaam yoonal ko rek mooy gën a wóorlu ak gën a dëgëral moo tax gis nga aaya bi nga xamante ni moo ci wàcc aaya bu gudd la yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamma faktubu walyaktum ila axiril aaya waaye moom nekkul ne moom ak njaay la waaye day mottali njaay mi daal waaw maanaam bu ñu amutoon nit ndax yàlla bi ne yaa ayyuhal lazina isa tadayantum bi daynin ila ajalin musamma faktubuhu borom xam-xam yi déggee wuñ ko ne lii farata la
déggewuñ ci ne maanaam bind njaay mi astafurlah maa ngi jaawale diggante ñaari aay sax maanaam lee mi ngi wax ci diggante maanaam bind li nga xam ne moom nga jaay kooku ñuy wax tawsiixaat wàllum dëgëral dañ koy kii mais tayle nag mooy yow da nga fay teg dara tayle mooy man diw sàngam ñëw na ci man di jënd nangam wala muy leb nangam waaye ma ñàkk a wóolu ma ne ko bàyyi fi ordinateur bii ba keroog nga may fay kooku mooy tayle kooku nag boobu toon teewul njaay yu baax ndax neewoon naa la njaay ñetti ponk la am itam juróom-benn sat kon bu ci amutoon teewul njaay mu baax waaye nag day gën a dëgëral njaay mi ak itam gën a wut confiance rek ab bunt la boo xam ne sariya daf kaa ubbi loolu nag li may wax léegi tudd yaay sa istata yentu maanaam bokkut ak loolu ci leen lay wax. jërëjëf ci tontu mu ne kii day laaj mu ne hal yajuuzu bay'u tafaaduli fi anwaa'il mashrubaat maanaam daal ndax dagan na ëppalante ci njaay ci xeeti naan yi. waaw maanaam dafa am lu ñuy wax ar ribawiyaat mbir yoo xam ne riba daf cay am mbir yooyu nag ni ma la ko waxee neewoon naa la ñaari xeet dong ci la mën a nekk mooy wurus ak wurus wala xaalis ak xaalis wala ci ay ñam li nga xam ne dañ koy te yooyee it dafa am ay illa yu nekkaat ci biir illa yee leeral naa ko yuy taxoon l'islam tere ko nga xam ne fu ñu ko gis dañ koy tere te yooyu bokk nañ li ma la waxoon ci ñam gi mooy ixtiyaat ak lidixaar mooy denc ak li nga xam ne mooy dundee léegi nag denc ak dundee ndax mën naa nekk ci li ñuy naan def naa ne kenn du ne mën na cee nekk kon moo tax duñ jàpp ne ci lay dugg. kii day laaj mu ne maa huwa al ghishu fil bay' wa hukmuhu fil islam lan mooy al ghish mooy njar. al ghish day lu xaraama xaraam la xukm bi laa njëkk a wax mooy lu xaraama xaraam la bal sax ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee moom daa yéemee man ghashana fa laysa minna maanaam képp koo xam ne loolu di ghish def nga ko daanaka yow bokkoo ci ñun taxulaa génn ci diina ji nag moom ab jullit waaye nag loolu waxin la boo xam ne déggin la laaj maanaam ab jullit dëggantaan du ko def lan mooy ghish nag ghish moom mooy ay naxaate rek naxaate yi nag ay façon la borom xam ne boo demee ci fiqh yi dañ koy tasaare waa naan la ay tadliis ak yu mel noonu jël am maanaam yow da ngay jaay lem raxe ko am ndox da ngay jaay soow raxe ko am ndox nangam ak nangam maanaam def ay tappale daal ba nax nit ki loolu rek mooy ghish moom maanaam baat la bu yaatu bu ëmb ay maanaam yu bëri waaye bu la ko doon tënkal ci ay wolof yu gàtt te leer mooy naxaate ak i tappale kooku charia daf koo tere ci buntum njaay wax ne man ghashana fa laysa minna attee mooy dafa xaraam kenn waru ko def. jërëjëf sëñ Moustahine ci tontu yu leer yi kii mu ne damay laaj bi xaw naa génn mawdu bi mu ne defar sàppe yi ci jumaa ji ci waxtu yu julli yi lu ci lislaam wax nee na ndax damaa seetlu bu may defar sàppe yi am ñu may ŋàññi naan ma baaxul da ngeen a war a toog nee na lu ci lislaam wax daal. maanaam dëgg la laaj bi génn na ci thème bi waaye nag laaj la bu am solo muy defaru sàppe moom lu ñu sopp la te it lu baax a baax lu am solo loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan sonne sàppe yi dañ ko war di defar ndax daan na wax ne bis bu sàppe yi day jub rek maanaam seeni xol yi mën na bañ a wuute kon sàppe yi daa war di tolloo képp di jub xoj ñëpp war di ko yittewoo maanaam nit ñi ci seen jëm bopp kenn waru ko woon di organiser ñoo ko waroon di organiser seen bopp képp koo xam ne taxaw nga xaw a génn ci sàppe si nga xool maanaam ba xam yow foo toll ci sàppe si nga dem xaw a jege ba tolloo fi nit ñi toll loolu mooy li jaadu waaye teewul nag boo gisee ku xaw a génn ci sàppe si mën nga koo xaw a dugal nangam kon organiser gi muy organiser sàppe yi loolu dara nekku ci waaye nag ñu bàyyi xel ne li nga xam ne mooy al fiqhul islami dafa bëri ay wuute lool dafa bëri ay école yuy jàngale fiqh kenn ku ci nekk it am méthode booy jaar pour jàngale ko loolu nag mooy waral maanaam buntu yi moom ak côté yi yenn ci yi nga xam ne ay détails la bëri ay wuute yoo xam ne maanaam daanaka léeg-léeg doo mën a xam nu mu demee waaw ndax yow lii nga xam ne moom la ñuy sopp ci sam ngir meneen ngir da koy sopp ba sax léeg-léeg menn ngir mi day am ay coow lu bare gis nga atte bi nga xam ne mooy koo xam ne amul ndox moom laabee amul pàkk bu mu tiimee gis nga ñeenti wax yi ci am ci biir ngiru Imam Malik wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yukayna masaba yusalli wa yaqdi aksama qala malikun wa asbaqu yaqdi wal ada'u li ashaba ñeenti wax ci benn masala kon loolu li ma ci bëgg a wax mooy fiqh moom ni mu tëddee dafa tàmm am ay wuute waaye nag chaque jour moom yow da ngay xool ña la doy ci xam-xam rek nga laaj leen dañ la wax nga di ko doyloo waaye daal loolu moom nekk na loo xamante ni dara nekku ci tey lu baax lay def ña ko koy tere it xëy na mën naa am ñu sukkandiku feneen koo xam ne ñun xamuñ ko mën naa am ñu nekk yeneen mazhab wala yeneen ngir yoo xam ne ñun xamuñ ko wasalaamaaleykum
jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye kon bu ko defee bii mooy laaj bu mujj bi kii day laaj mu ne ubbi compte banque dafa denc xaalis ngay fayal compte bi chaque weer ndax loolu dagan na wala riba la. maanaam loolu day am masala la moo xam ne xam nga boroom xam-xam yi bu njëkkoon am na lu ñuy wax dénkaane muy alwadian léegi nag jàppal ne lislaam ak addina bi doxalin wi ni mu changé moo tax ay mbir yu bëree bëri changé la boroom xam yi daan tuddee wadian ndénkaan ak li banque yi def nii wuute nañ lool moo tax bunt bi it dafa nekk bunt boo xam ne ki ciy wax wërta jàngal islaam kese maanaam buntu jëflante moom jàngal islaam kese wër laa may nga di ci wax ndax it da ngaa war a jàng addina ak ni muy doxee ak économique yooyu yëpp da nga ko war a jàng mooy tax nga mën cee wax lu leer maanaam banque yi jàppal ne boo fa duggee ay façon yu bari lañ fay dugalee alal ci li ma xam man sama xam ne daa gën a jëm ci banque islamique yi waaye ci tënk li may wax ni sax banque islamique yi la concerné maanaam li nga xamante ni du banque islamique mu kooku maanaam boo amul dara suñu doo fa dem di fa dugal sa alal ndax boo fa dugalee sa alal yaa ngi leen di jàppale ndax alal da koy dugal moom lañuy denc ñoom kon ci tënk bu fekkee ne moom côté banque yi nga xam ne banque islamique moo tax muy laaj kooku moom la tax nga fay dugal sa alal wala yu demee noonu mooy nga loru bu fekkee ne yi nga xamante ni maanaam ay banque islamique lañ ñoom dañoo am ay façon yu bëree bëri yu ñuy dencee am nañ ci ñett am na façon dencin woo xam ne da nga ñëw denc sa alal rek mu tëdd ba maanaam heure boo ko soxlaa nga ñëw jël si ko kooku maanaam ab benn façon la ci façon yi nga xam ne da ko faa dencee alal am geneen façon dencin goo xam dañ ko fay dencee alal mooy lan mooy yow da ngay denc sa alal ba noppi alal ji di yokk banque islamique laay wax de génn naa ci banque classique da nga fay denc alal ba noppi moom li ma njëkk a wax moom lañ tuddee al xisaabul jaari dafa am nañu wax xisaabul jaari am xisaabul tawfiir ay xeet lañ am xisaabul istismar benn bokku jeg sa morom xisaabul jaari mooy li ma njëkk a wax mooy da nga ñëw denc sa alal heure boo ko soxlaa nga ñëw jël si ko kooku nag en général li tax nga ko fay denc ñoom banque islamique bu ñu ko jël ci gan anam lañ koy jëlee ndax dañ koy jëlee ci anamuk dénkaan wala dañ koy jëlee ci anamuk bor foofu borom xam ne dañ koy juyoo maanaam banque islamique yi dañoo maanaam ñi nga xamante ni ñooy gëstu ci wàllum fiqh dañoo wuute ci maanaam ci lan lañ koy def li ñuy wax takk yi fiqh yi mooy ci ban masala fan lañ koy considéré ndax dañuy jàpp ne waa ji daa ñëw lebal banque bi bàyyi fi xaalisam wala dañuy jàpp ne daa ñëw dénk leen kooku daa am juyoo ndax xam nga ne bu fekkee ne da leen lebal moom heure bu ñëwee di ko laaj dañ ko war a fay mais ndénkaan amaana la kóolute la bu dee doon banque bi du garanté te banque yi dañuy garanté moo tax ñu bëree bëri ne kon dañ ko jàppee bor loolu lañ tuddee xisaabul jaar yi am xisaabul tawfiir mooy man kat kii ma la njëkk a wax nii mooy yow da ngay denc mais alal joom dara du ci yokk day mel da nga koo lebal banque bi rek bàyyi ko heure boo ko soxlaa ñëw jël si xam nga léegi beneen bi nag mooy xisaabul tawfiir yow da ngaa ñëw joxe sa xaalis ci banque bi daan ne waaye bëgg naa ci dara bëgguma mu tëdd fi rek banque bi di ci liggéeyaale kooku nag en général borom xam-xam yi dañuy wax ne kooku moom du neex a dugal ci ndénkaan du neex a dugal ci bor ndax bor buy màgg moom amut ci lislaam nit ki la nga lebal lañ lay fay kon lan la ñuy def ñu ne kii daal dañ koy dugal ci xiraat gi ñu doon wax léegi nii dañuy jàpp ne waa ji daa ñëw di associé ak ñun maanaam waaw noonu lañ ko jàppee daal kon loolu laa ci mën a tënk waaye xalaa kulli xaal bu dee banque bi taxoon muy wax mooy banque bu bokk banque islamique moom kooku suñu faa yóbbu alalam ci lu dul darura ànd ak ne am na ci borom xam ñoo xam dañuy wax ne banque yi sax banque yi nga xam ne banque islamique te nekk dëkk mënees naa jëflante ak ñoom waaye xalaa kulli xaal daal ak moytu li muy wax ni cadre tasawuf la mais du cadre fiqh ak moytu li muy digle mooy sori yooyu yëpp ku mën a jëflante ak banque islamique bu set wecc nga dem jëflante ak moom mënoo ko te am ko foo denc sa alal fu bokk te banque yi nga dem denc ko fa jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye ci thème bu am solo bee taxliir ak tontu yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan suñ borom gën laa kattanal gën laa dëgëral ba li nga bëgg ci xam-xam lépp suñ borom defal la ko ak mboolem julli di jaajëfal it suñ Isxaaqa ak suñ Yaata ñi nga xam ne ñoom nga àndal di leen ñaanal suñ borom defal leen yoonu jàmm. Askadi fe sunu
مكان